dal leen ak jàmm ci seen télévision bi ngeen taamu Rafah TV moo leen di jox xibaar yu wér te wóor ak Rafah TV kumpa tàggoon ak yéen. wala hawla wala quwwata illa bika ya rabbal alamin. bokki julli di bokk taalibe yi kilifa baax yu tedd yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. noo ngi yëkkati nuyoob lislaam boobu di ko jëme ci kenn ku ne ci yéen te di ko jox wàccuwaayam ak daraja ji yelloo ak moom ci mboolem bokk yi fi teew yépp góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyiwuñu kenn. di yëkkati kàddu ci turu kër sëñ Darou Xasan radiyallahu anhu mi nga xam ne sëñ Ousmane mi woote bis bi da ko tudde bis bi. kilifa gi sëriñ Abdul Xaadir mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Darou Xasan di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér yabal ay doomam ak i taalibeem ngir ñu teewal ci jataay bi njabootu sëñ Darou Xasan gépp te ni ko ki doon lim léegi waxee sëriñ Cheikh Mbay Fallo moom sëriñ Cheikh Fat Silla moom sëriñ Mbay Fallo moom sëñ Darou Xasan jiite ko ànd ak sëriñ Maam Daam moom sëriñ Cheikh moom sëñ Mouhamadou Ndiaye Assane moom sëñ Darou Xasan ak sëriñ Cheikh Ousmane moom sëriñ Bada moom sëriñ Ousmane moom sëñ Darou Xasan ak sëriñ Moustapha Oumoul moom sëriñ Cheikh Oumoul moom sëriñ Bay Fallo moom sëñ Darou Xasan ànd ak itam sëñ Cheikh Mor moom sëriñ Fallu moom sëriñ Ousmane moom sëñ Darou Xasan ànd itam ak sëriñ Mouhamadou Ndiaye moom sëriñ Gaynde Ndiaye sëñ Cheikh Gaynde moom sëñ Bay Fallo moom sëñ Darou Xasan ànd it ak sëriñ Ousmane moom sëriñ Taala moom sëriñ Ousmane moom sëñ Darou Xasan ak itam ni mu ko waxee léegi daayira sëriñ Darou Xasan muy jamaatu ahibba Cheikh al Xasan ci njiital sëriñ Xaadim imam kon ñi nga xam ne ñoo fi teew ci ndigalal sëriñ Abdul Xaadir ci bis bi nga xam ne sëñ Ousmane Lo mi woote bis bi tudde na ko sëñ Darou Xasan te muy cër bu am solo boo xam ne bëgg nañ ci lool. sëriñ Ousmane kon sëñ Mbay mi ngi wax ne sëriñ Abdou Khadir mi ngi yóbbante kàddu yi cant ak ngërëm ak ñaan ci lu rafet lii nga def ndax mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi nekkoon ci keppaaru sëriñ bi te sëriñ bi boole woon leen loo xam ne mënuñu koo séddoo kenn ku nekk am foo féete sëriñ bi ca mag ñi ku ne amoon na foo féete sëriñ bi donte li doon sàkku lépp ci sëñ bi lañ koy sàkkoo waaye ku ne dafa am fu mu féete sëriñ bi li mat a bàyyi xel mooy sëñ Touba mënu woon a ñàkk mag ñi sëñ Touba mënu woon a ñàkk mag ñi li ñuy wut ci sëñ Touba lañ koy wute ndax mooy yërmande yàlla ci kaw suuf ju sunu borom wàccee mu wutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku yàlla ma sa yebal ci jamono ku nekk am na ñum la booleel ngir ñu jàppale ca mission ba mu la yónni ku fi mas a jaar di yonent mbaa ngi nitu yàlla di borom jamono sun borom am na ñum la booleel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi gën ñëpp sun borom da ko boole ak ay saxaaba ba di ko soññi sax di ko ñaax ci ne ko wa shawirhum fil amr looy bëgg a defe di ci diisoog ñii ma la booleel mi saxaaba yi soo demee ba dogg ci mbir nag wéyal fa ida azamta fa tawakkal ala allah kon ñooñu yonent bi mun leen woon a ñàkk mag ñi it sëñ bi mun leen a ñàkk kon buñ dee fàttaliku mag ñi day lu am solo mooy bëgg a roy seen taxawaay boobee ñu taxawoon ci gannaaw sëñ Touba ba tax yoon wi fu mu àgg rek looloo ko fa àggale seen taxawaay yooyee kenn ci kii ñuy fàttaliku muy sëñ Madlo Dagana yaakaar naa ne ku jàng Jazaaw Shakuur bu sëriñ Moussa Ka da nga gis pas-pas ak njàmbaar ak fidwa ak jom ak bëgg ga sëñ Touba nga xam ne moo ko yóbbu mu jaar fa mu jaar ba fekk sëriñ bi foofee mu nekk loolu di lu am solo kii nga xam ne itam moom lañ ko tudde muy sëñ Darou Xasan moom it bokkoon ca mag ñooñu nga xam ne moom it dafa am fu mu féete woon sëriñ bi ci ay barab yu bari tàmbaleel rek ci bi nga xamee ne sëriñ bi mi ngi waaj liggéey bu mag bi nga xam ne kenn mënut tudd liggéey sëñ Tuubaa te tuddoo ko muy yoonu géej gi fii ci Daarul Xuddus jàkkam jooji sëriñ ca néegu bayti ba sëriñ bi jox ko fa ndigal ngir mu dugg fa xalwatu goo xam ne ñeent fukki bis ngir seetal ko yoonu géej gi
loola sëñ Daaru moo ko ca doyoon moom la ci féetaloon donte nag mag ña kuñ ca tànnoon mu doy waaye sëñ Tuubaa moom sëñ Daaru la joxoñoon mu féete ca taxawaay boobee ba lañ ca waxante ñu waxante fekk la jiitu loola itam kenn ku ne xam na ne daa bokk ci mag ñi nga xam ne keroog bi sëñ bi wootee ca Mbàkke Kajoor bokk ci ñi njëkk a jox sëñ Tuubaa seen bopp mag ñi damay wax ne seen gët yu neex moo tax ñu gis sëñ Tuubaa waaye seen xol yu baax moo tax ñu nangul sëñ Tuubaa kon mag ñi dañ seen i gët dafa neexoon seen i gis dafa leer te neex bañ gis sëñ Tuubaa seeni xol nangul ko ñu topp ko kon mag ñi yaafu suñu woon ña nga woon ci aw yoon baax ci baax lañ nekkoon gën daa ñëw seeni xol baax ñu nangul sëñ Tuubaa mag ñi foofu lañ nekkoon sëñ Tuubaa ñi ko topp duñu ay coono te waxal na ko boppam kafaani xabidun maaniun jumlatal ida wali qaada ahbaban bihim udhiru nuska son boroom mi ma fegal mboolem noon yi pakk yëpp mu fegal ma ko boole na maag ay soppe yàlla nag munta doon lu dul ku baax yoo xam ne ci ñoom lay feeñale lii may woote liyan qaada an jaabun yafuzuuna bil muna wa maaqani an shukri mawlaaya asbaabu ne suñ borom wamatal ma ay gaa ñoo xam ne nii dégg nga seenu melokaan suñ borom melal leen noona tax na du ma dañ mukk ci sant saa borom ngir ñi ma booleel kon foofu la mag ñi nekkoon sëñ Daaru Asan mii ni duppe bis bi nag bokk ca ñooña nga xam ne keroog bi sëñ bi wootee yoon wi ca Mbàkke Kajoor keroog bisub ajjuma joojee fanaanu laylatu xadar ca bët set di guddi ñaar fukk ak juróom-ñaar ca yorub ajjuma ja sëñ bi waxam ju siiw joojee nga xam ne keroog la ko nopp masa daloo shafahani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi xawli rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo def mushafaha ak man jàkkaarloog man di wax may gis ay tuñam kon daa gis jëmm ja jaxëran mu ne ma saxaaba yi nga àndal muy dong yi yar leen ci li ñu tudde al himmatu mooy am pas-pasu àgg ci seen borom subhanahu wa taala te bu leen yar rek yam ci jox bind dong lu mu baax a baax bind baax na ñuy jàng ay xam-xam waaye jëfee xam-xam ba nag ba àgg ci seen borom na nga leen yare ci noonu yi daal di koy xamal ko ne kenn ku ne ci ñoom ñi sama borom xamal na la ci sama daraja kenn ku ne lu mu attan kon kenn ku ne la mu attan na nga ko yan moo tax sëñ bi daan wax ne bu leen ma gërëm leen laww bi bu leen ma xarab leen laww bi suñ borom la jublu mooy laww bi kenn ku ne sa ndab suñ borom a ko yett su cër yi ëppantee ci yàlla mu yett dabi la waaye sëñ Tuubaa moom kenn ku ne ba nga ko dékkee sa ndab duy na ko ba muy fengat te li gën a yéeme ci defaru sëñ biir kenn ku ne lam la jox doy na ba bu gisoo sa morom lam la jox doy na la sëkk kon mag ñi foofu lañ nekkoon keroog ajjuma joojee ci suba di gaawu la sëñ Tuubaa Daaru Asan mii jox sëñ Tuubaa boppam ñaar fukki ak juróom-ñett ca weeru koor wa takk ndiggam ànd ak moom di ko liggéeyal ba làq ay ngërëmam yu baree bari yoo xam ne yàggees na ko nettali ci Tuubaa ju jëkk ja kuur bu jëkk bi li ñu tudd al wahlatul ula ñu jëkk wër sëñ bi ànd ak moom mu defar leen sëñ Daaru Asan ca ñooñu la bokkoon barab yii tey ci penk jumaa ji toolu dugub la bu ñu daan bàyyil sëriñ bi foofee fa lañ daan liggéeyale sëñ bi sëñ Omar Diop Mbakke menn mi ñu xam wala lu sëñ Daaru Asan la sëñ Tuubaa ko boole woon ak moom daana ko nettali ne saa suñ masaan xëy ne ci tool yi ba jant so war a dellu ci kër ga di dallu mais ci Tuubaa ju jëkk ji nee na bu jant soo da ngay gis sëñ Daaru bokk ab deram akub jukkee ma kurusam dem fee ñu ko def tey muy guy taxe fa lay fanaane jaamu yàlla ba bët set suñu xëyate ànd ak ñoom ci tool yi te duñ ko mën ci tool yi nee na diiru lu ñu nekk foofu loolu la ci nekkee kon kooko teel naa nangul sëñ bi waaye teel a faggu teel koo liggéeyal ba làq ay ngërëmam moo tax sëñ bi gërëm ko ci wet gu ne ci bind ci wax ci kanam ay nit ci seede ko ci ay nit am na bis mu bind ab leetar boo xam ne sëriñ Omar Diop mii ma tuddoon la ko yónnee fekk am lu nga ko ci doon sant waaye jamono boobu sëñ Omar daa dëkk ak sëñ Daaru Asan ca njàmbur soreewuñ ba ko sëñ Tuubaa waxee la mu koy wax ba noppi daa bind ci suuf ne ko balligh salaami ila jaarika allazi fi'luhu kasmihi na nga ma nuyoo sa dëkkandoo ji nga xam ne jëfam jëpp daa mel na tur wi alxasan mooy lu rafet mooy jëf jëpp daa rafet loolu sëñ Tuubaa ko seede ci moom gis naa lettre boo xam ne sëñ Daaru Asan moo doon laaj am lu mu doon laaj sëriñ bi waaye laa ko sëñ bi tontu laata ma koy tontu dafa am ay kaddu yu am solo yu mu ko seede daa bind wax ne a'udhu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah
amma baadu tayaqan ayyuhal axu saalih alxasan Njaay anni laa ansaaka tuula maxyaay insha allah loolu la ko door ko tontu gannaaw bi mu soo ci yàlla jul ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne ko yow mbokk mu baax mi al axu saalih te saalih daraja ju kawe la buñ delloo ci alxuraan moo na koy xamal bi suñ borom di lim darajaat yi daraja yi nit yàlla yi min annabiina wa siddiqina wa shuhada wa saalihiina la ca teg wa saalihiina Sëñ Tuubaa kon moo njëkk a seede ci moom ne ci saalihiin yi la bokk ba noppi tudde ko ne mooy mbokkam Sëñ Tuubaa ku ñu bokkal mooy ku mu bokkal pas-pas al axu saalih la ko wooyee na la wër cëng te yàqan la jëfandikoo ñuy dégg arab xam nañ baat bi li muy peese te yàqan na la wër cëng ne man duma la fàttali fii maa ngi dund laan saako tuula ma xayaay te sëñ bi moom gis nañ xam ngeen ne ak dundam day wéy nitu yàlla rawatina ku mel na ak dundam day wéy wax na gis nañu bind na damma xayaati li xayaatillaahi allahu daaxilan jinaanallah kon kooka bu kum gestu ba gërëm la ba ne la du ma la fàtte kooku sëb ci rëy na am na boo xam ne it ngërëm lu mu ko doon seede ci moom loo xam ne da ko soxla woolu ko ci ko nettali ku ñuy wax sëriñ Assane Guèye la dëkkoon fii ci Darul Minan gii ci Touba fekkoon na jamono sëñ Touba waaye nee na booba man ndaw laa tout tànk laa ndax nee na fi sëñ bi jàppe moom sëñ Touba nee na fi laay tibb ci bàq bi di tay sama tànk def li ñuy wax néegu pël nga xam ne boo tayee sa tànk rocci mu mel ne néegu pël nee na foofa laa toll waaye nee na li sëñ bi wax lépp moom maa ngi koy xam nee na daal mi ngi toog ci néegu kaskare bu def ñaari buntu sarale muy bind nee na foo toll yaa ngi digg karkari xalima gi ba yàgg mu woonaw ne ko demalool ma asan sëñ Assane Guèye moom nee na booba ñetti asan a nga fi ak sëñ Dóor xam muy ñett ñu mag ak moom muy xam tu tànk la nee na kooko dem ci biir kees yi gisum asan rek woo ko nee sëñ bi fottasu ko ne ko waxuma la moon asan ma yàlla gërëm laa la wax nee na ndaw la dellu gisaat meneen asan sëñ Assane Guèye nee na bi ko sëñ Tuubaa fortasoo dama tiit ne ko asan ma yàlla gërëm yonent bi gërëm ko laa la wax nee na ndaw la wàññi ko nee na maa ngi dégg muy ñurumte naa dem woo sëñ Assane Ndiaye bu dul moom ma xam ne ko sëñ bi def maa ba ko jombal nee na dama àggee jàpp ci loxo sëñ Dóor Assane ba mu jubee sëñ bi daa teg xalima ak daaja jóg gàttanda ko lëngu ko daal ne ndaxam mos Assane mi yàlla gërëm na ko yonent bi gërëm na ko ma gërëm ko nee na baam na ko ñetti yoon ñu dugg ci biir néeg ba la mu fa wax moo ko ñoo ñaar ñoo ko xam ak sunu borom kon loolu ay ngërëm li ko sëñ Tuubaa seedeel am na bisit mu yónnee lettre ca Daru Njaay njàmbur boo xam ne ndaw la mu ko jox daf ko wax ne ko sa loxo ak loxom Mor Assane la ko sëñ Tuubaa daan wooye Mor Assane sëñ Assane bu mu saan xëyee ci julli ci jàkk sëlmal ci jàkka ji wéy na ca toolee dañ daan wax dawul gis ganaar ndax buy xëy ca toolee fekk na ganaar jógagul buy wàcc fekk na ganaar tëdd bi ndaw li ñëwee Daru Njaay fekk sëñ bi dem ca toolee ñu ne ko indi lettre ba ñu téye ko mu ne leen déedéet sëñ bi daf maa waxoon ne ma sa loxo ak loxom nee na ñu boole ko ndaw mu fekk ko ca toolee ba mu joxee sëñ Dóor Assane lettre mu jàng ko ba noppi daa woo sëñ Masamba ummi doomi baayam la ci ñi mu seexal la bokk tafal ko mbooloo ne ko wool ma fere yi lii ma sëñ Touba wax ma jàng ko ca kaw ñoom ñëpp ñu déggu ko kenn bañ ko nettali moroomam dan ñoom ñëpp ñu ëpp ak si sëpp seeni gopp sukk fi suuf mu ne leen sëñ bi de bi ma joxee ndigal ba dafa wax ne ma Mor Assane war ngaa sant yàlla sa borom ndax day am nga loo xam ne ñu bari ñëw nañu adduna di ko wut mu jafe leen te suñu borom defal na la mooy am nga ngërëmal yàlla sa borom am nga ngërëmal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am nga ngërëmal alxuraan am nga ngërëmal lislaam am ngërëmal sa ñaari way jur am sama ngërëm juróom benn ngërëm yi kere la ko seedal daal cay teg ne ko nag maa ngi lay seedal ne képp ku la liggéey lu toll ne lay dee ci we yaram aram na sawara sëriñ maa gi mi ko doon nettali nee na fu waay xam keroog dafa bay boppam da ngay seen nit yi taru garab ba ca njobaxtan la mu jiital bopp ba tànn ci suuf teg njéem di wéy te jar na ko kon kooku boo ko tànnee sëñ Ousmane tuddi ko bis bi maanaam boo doon diir jam nga kon sëñ Cheikh Mbaye nee na mi ngi ci wax ci turu sëñ Abdul Xaadir mi ngi lay ñaanal bis bi nga yàgg koo taxawee lii lu rafetlu lu am solo la fàttali ko mag ñi ndax wa inda dhikri saalihiina tanzilu rahmatu sun borom nit yàlla dañuy wax ne saa suñ tuddee nitu yàlla di ko fàttaliku yërmande suñu borom day wàcc kon mi ngi ñaan yërmande suñu borom jooju wàcc ci mboolem ñi fi teew waaye itam dolli daraja ak maqaama mag ña sëñ Modou Lo mii nga xam ne moom la ñuy defal bés bi ak mboolem mag ñi àndandoo sëñ Touba sëñ cant daal mënut a weesu sant kaddu yi ñu waxoon ëpp na loolu waaye lu ci jub sunu borom lu ci dëng man mi doon jottali la wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di ko jéggalu suñu waajur di sunu sëriñ muy sëñ Xaadim Lo
bu sëñ Cheikh Lo bu sëñ Modou Lo Dagana. sëñ bi maa ngi ñaan ndigal Lo Siré Ndaam moom laa daan taggee sëñ Basiru Lo ale aram muy sama lépp féeteeg man lool bis sim daan am ñetti nit rek la ci daan tudd daf daan wax Ablaye Wade Madické Niang Aïda Mbodj ba benn bis sunu mbokk Pape Diop ni ko man sëriñ bi ndax duma ci boole mu ni ko dama mënula jàpp di bàyyi mën nga cee bokk waaye dama xasa miin ñii ba pare loolu muy yëfu gor yoo xam ni dafa nekk ci juddu bi benn bis ma laajoon ko ma ne ko man de su ma dul woon murit sax dinaa jébbalu ci sëñ Modou Lo Dagana ak sëñ Lamine Diop Dagana ndax ñoom de yóbbu nañ turu Dagana ngir Sëriñ Touba foo xam ni seeni mbokk ya nga xam ni ñoo daan xare de yóbbuñ leen fa mu di ma nettali lii sëñ bi nettali léegi ba mu mel ni dama vivre jamonoy sëñ Modou Lo Dagana ndax man dama bëgg histoire may nuyu ñi fi nekk ñëpp di nuyu waa kër Soxna Kiné Lay bi ñu xam ne moom lañ doon rendre hommage di nuyu waa kër sëñ Gumba Amar di nuyu nag samay dëkkandoo muy waa kër sëñ Daaru Assane Ndiaye dama demoon ci ndajem sëñ Jili mu sëñ Modou Fata mu sëñ Fallou ma ni ko ñun de suñu cheikh yi ci Bawal sëñ Fallou daf ñoo booleeg ñoom muy sëñ Thierno Diouf Lambaye ak sëñ Daaru Assane ndax soxna Ndey Ndiaye ñii ma àndal de sëriñ bi muy soxnaa sëñ Abdou Aziz Gadiaga bu Dingiraay di sunu député di Maam Say Ndiaye ak soxna Faat Seen mii yoroon dispensaire ba ca Dingiraay say dëkkandoo lañu say mbokk lañu ba nag ñoom it ñu ngi leen di ndokkeel ci hommage bi sëñ Xaadim ma bëggoon nga ñaanal ñu waaye ñaanal itam sunu càmmiñ sëñ Ousmane ndaxte ndakaaru réeralu ko ay activité am réeralu ko su may wax dama bëgg histoire mooy histoire dafay delloo nit ci cosaanam di fàttali nit te jamono jii ñu nekk dafa nekk jamono ju gaaw a réeral nit boo nekkee ci jamono ju gaaw a réeral nit nag da ngay am repère am référence foo dox ñu xam fi nga bokk waaye sëñ Ousmane ak foo ko mën di fekk da ngay xam ni kii sëtu sëñ Cheikh Lo bu sëñ Modou Lo Dagana la ndax waajuram mooy sëñ Xaadim Lo kon sëñ Ousmane yal nañu la yàlla fayal cër bii day Lo Siré Ndaam boo ñu ko joxul woon it ñu ñëw fekk si la boo ñu ci tuddul woon it ñu ñëw fekk si la ndax fii nga ñu wootal de moo ñu gënal li ñu daan tàmm di def te àddina boole ñoo moom waaye loo def te nekkaloo sëñ Touba loo def te nekkaloo sa maam ju baax ji nga xam ne liggéeyal na la ba pare te nag segum Touba ba mën a fay retraite sàkkaay yàlla leer na la ne retraite bii nga xam ne boole nga ñu ci ñu ngi la ciy sant bu baax di la wax nga ñaanal ñu barke bis bi nga boole ñoog sëñ Xaadim mu ñaanal ñu ba lii ñuy wut ci Sénégal ñu mën koo am ba liggéeyal ci Serigne Touba ñu mën koo am ba ñu baax ñi nga xam ne newoon nañ ñu waaw kumba ñu xool ñu ba ne ñu waaw kumba ca seen fa ñu nekk ak ñi leen fi nekkal tey ndax fi nga xam ne moom la ñu nekk muy fii ci Mbàkke ak Touba ak lii ñuy liggéeyal sëriñ bi jëf dong nga ci am solo ndax jëf jël la booy ñaqee tedd mu ngi bëgg a guddi du ma sori waaye gërëm naa sant naa yàlla bu baax a baax sëñ Xaadim ñëw naa kër mbukki Lo Siré Ndaam fekkuma la fa waaye lépp a ngi ci sa loxo parrainage yaag caution yaag yépp dem na conseil constitutionnel jëkk leen fa te taxawal ñu li ñu war a taxawal bu ëllëgee nga sant ñu li ñuy sant ci sëñ Touba ñu liggéeyal ko ndax loolooy suñu mbégte mooy suñu ndimbal àddina ak àllaaxira maa ngi nuyu sama bokki Touba yi di nuyu ñëpp jërëjëf. du sori dañuy wax tuuti rek loo xam ne
ci mbir sëñ Mat Lo Dagana la mooy fi nga xam ne fii jaar na fi jërul ñu koy wax ñëpp wax nañ ko muy njàmbaaram am xelam aw fitam ak asmoom mooy détermination léegi bi mu fekkee sëñ Touba ci géej gi ba ànd ak moom ñibbisi bi sëñ bu mag bi dem gànnaar moom la àndal bi ñu demee ba Ndar moom la àndal ba Dagana bañ demee ba Dagana sëñ bu mag bi ci kër barak bu Dagana la daloon ñu da ko wax Ibba Aaya Mbuuj booba moo doon barak ba doon buur ba booba maanaam nekk fa ak sëñ Mat Lo Dagana ba lam fa nekk yàgg na fa barak bi teral ko lool ba muy jéggi nag di dem mu bindu leetal jox sëñ Mat Lo Dagana ne ko képp ku jóge ci réew ma bala moo egsi ci man na jaar ci yow Ibba Aaya Mbooj moomu nag la sëñ Mat Lo Dagana nekkoon këram moom Ibba Aaya Mbooj moomu moo faboon ñaari doomam yu jigéen ñaari Faati Mbooj ak teneen jox ko sëñ Touba sëñ Touba jël kenn ka féetale ko maam Mat Lo Dagana jox ko kooka moo jur sëñ Seex Lo suñ bàyyi ñun ñii moo tax sëñ Seex maanaam nijaayam yëpp foofu dañ daa ñëw fii sax léeg-léeg ci kër gi ñoo doon baragi Dagana yooyu mu am fa juróom bi at yoo xam ne yii képp ku jóge fii bala ngaa àgg foofu jaar ci moom ba mu jógee gànnaar dem ci yéen ànd naag moom at yim am ci yéen yëpp mook sëñ Mat Lo Dagana ñoo fi nekk ba mu jógee ci yéen ñëw njaareem ñoo fa bokk nekk këram mi ngi woon ci wetu kër sëñ bu mag bi ba nga xamee ni bii tabax nañ jumaay njaareem ji ba noppi sëñ Mat Lo Dagana sëñ Touba ne ko imaam bi dama bëgg nga wutal ko kër bu jege ak jàkka ji mu jox ko këram ci gàttan rek maanaam nga xam ne kon sëñ Mat Lo Dagana musta tàggoo ak sëñ Touba confiance boobu la amoon ci moom loolu nag dafa doy léegi nag bis bii maanaam cant la cant nag yàlla moo ko santaane moo wax ci alxuraan ne bu ngeen ma santee ma dolli leen ne wa mi ngi leen di xéewal waaye ñu bari ci jaam yi duñ sant kon nag bis bi bisu sant la cant gi mooy sant yàlla sant sëñ Touba sant sëñ Mat Lo Dagana mi nga xam ne moo dem ba fekk sëñ Touba fam ne mbir mi dafa gudd mu ne ñu koo nettali ndax ñëw sëñ Touba coono bi ci sëñ Mat Lo Dagana jot dat ba mu ñëw ba mu nangoo ñëw ndax moom demoon na ba foofa baax ci moom ndax dafa bëggoon a wéet jaamu yàlla mi ngi yéeg ci yàlla yéegaay boo xam ne bii bëggutoon a ñëwaat ci nit ñi ak jaxasoo gi waaye coono gi mu coono ci moom ba mu ñëwaat ci réew mi loolu lu gudd la moo tax cant gi Ousmane def nii du moom rek la war képp ku jébbulu ci sëñ Touba ginnaaw bi mu ñëwee cant gi waroon na la kon nag cant gi du cant goo xam ne gii gu ndawee la de gu mag la gu war ñëpp kon nag ñi ngi koy ñaanal moom li muy nekk gone yëpp yàlla aar ko guddal fanam musal ko ci cat ak bépp ndog ba lépp lu mu bëgg mu àgg ci barke yonent bi. dal leen ak jàmm ci seen télévision bi ngeen taamu Rafah TV moo leen di jox xibaar yu wér te wóor ak Rafah TV kumpa tàggoon ak yéen.